الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أما دوام الذكر فهو أكبر من كل ما كان المريد يقصر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yu tedd yi ànd ak ñun di ñu seetaan ci chaîne yi nga xamee ni ñoo daje tey ci pàkk bu tedd bu barkeel bii ci bis bu mag bu barkeel bii nga xamee ni lépp luy xeetu teraanga ak taalibe ma ngi juddoo woon ci bisub tey jii ngeen di si ànd ak ñun ci seen chaîne bi di DATV di Daaru Afia TV waaye di ci ànd ak ñun ci Benno 28 di benn jumtukaay ci jumtukaay yu seen rajo Benno FM 106.0 waaye di ci ànd ak ñun itam ci Thiary Mbawar TV moom itam di chaîne boo xam ne ni yaakaar naa ku teew fii ci kër gi ñoo la war a teral la dalal la te macha allah noonu lañ ko defee. tey nag mbokk yi ni ngeen ko xamee di bis bu màgg ci histoire yoonu murit di bis bi nga xamee ni sunu jàmbaar di màgg ja maam Cheikh Ibrahima Fall Babal Mouridine ci leen gisante woon ak ku tedd ka Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul ca Mbàkke Kajoor muy ñaar fukki fan ci weeru koor ñuy ziar bu baax a baax Serigne Amdi Khady Fall xalifa général kullu Baye Fall ginnaaw bu ñu ñaanalee Serigne Amdi Modou Bende Fall yàlla yokk ay leeram ca barsaqul Muhammadiya waaye njaal jën gën ak ki nga xam ne ci tey lépp lu ñu yëngal ci yoonu ci kilifteefam la di Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid ñu teew tey nag fii ci kippaar ak ci pencum Serigne Alioune Fall Mbawor Serigne Alioune Fall Mbawor di kenn ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñuy ziar bu baax ki yàlla teg ci boppu njabootam tey di Serigne Cheikh Fall moom Serigne Alioune Fall Mbawor dama koy faral di wax ni Fall yow wóoroo di noppi ndax saa yoo waxee jàngal ñu bari waaye saa yoo jëfee tamit yee ñu bari kon Mbacké Fall say kaddu taalibe yi dañu ko soxla umma islamiya dañu ko soxla waaye mbokk yi ñu jàkkaarloo wala ñu dell ak sunu sëriñ di sunu xarit di sunu soppe di sunu wëlëre di koo xam ne ci tey mën naa ni Usaamatu ibnu Sayd jamono ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yebal muy jiite ab xare booba ndaw la woon waaye ndaw la woon boo xam ne ci pas-pasu mag lay ron doxinu mag lay ron di koo xamee ni umma islam yi am nañ ci moom yaakaar njabootu maam Cheikh Fall am nañ ci moom yaakaar di koo xamee ni saa yu waxee sagal ku dul julit sagal njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall soo waxee moom ci actualité mu gindi la soo waxee moom ci ak taalibe mu gindi la boo demee moom ci wàllu xam-xam nag xam ne ndar képp na mboolem fununul ilmi yépp ba jàng jotee jàng na bi tarbiyewu jotee tarbiyewu na bi liggéeyal Serigne Touba jotee tam ma ngi liggéeyal Serigne Touba kenn mënu ko ci toogul ni Serigne Cheikh Fall Mbawor mooy sama waajur déedéet toogul itam ne Serigne Aliou Fall Mbawor mooy sama maam déedéet leen la gëm wax ko ni amalu jëf leen yàlla dina gis seen jëf yonent bi dina gis seen jëf te xam na ni yoonu jëf la muy Serigne Maam Ibra Fall di doom ci Serigne Cheikh Fall moom Serigne Aliou Fall Mbawor ngeen jàkkaarloo ak moom ni Serigne bi ñu lay sant bu baax waaye nag di leen ndokkeel ci bis bii bis bi nga xamee ni si sa maam jël la duppe ci la jébbaloo woon Serigne Touba ñu am yaakaar lool nag bi ñu ñëwee tey yemoo ak ñetteelu kumte gi bi ñuy dugg ci kër gi suñu yaram daw na ndax li ñu fekk ci buntu kër bi nga koy waajal ak la ngay xaar ci egseegul nga bëgg ko cee def wane na ni yow xam nga li ngay def te jaral na la ko maam Cheikh Anta Mbacké dafa mos a ànd ak Sëñ Touba war ci aw fos maam Cheikh Anta jàpp ca kenn fos ba topp ci ginnaawam di daw am soxna su ko woo mu ñëw mu ne ko kii nga xamee ni si sa waajur bu jigéen ak waajur bu jigéen ñooy sànnente ay mbattu ci kippaaru Serigne maam moo dana si li ngay toroxal sa bopp di topp ci ginnaawam sa doomi bàyyi képp la maam Cheikh Anta won ko ginnaaw daw ñu wat ci Sëñ Touba bi mu dikkee Sëñ Touba ni ko dem nga ba ñëw mu ne ko waaw mu ne ko lu mu la wax mu ne Thiel mu ne ko lu mu la wax maam Cheikh Anta wax ko bi ko Sëñ Touba ne loo ko tontu ba mu ne Thiel bi ko Sëñ Touba laajaatee mu ne ko dama ko ne jaral na ma ko Sëñ Touba ni ko ndokk ba mu la jaralee
boo ko tontu wala leneen lu loolu fii la ñuy tàqalikoo waaye sëñ maam Cheikh Ibra nii ngi ne dan na sa waajur bi ni ko dan na Cheikh Ibra ni ko dan na sa taalibe yi sa taalibe yi amul kenn kur sa taxaw fenn ni maam Cheikh Ibra mooy sa mbab sëriñ ñëpp di la tiitaroo ñëpp di la sagawoo alhamdulilahi rabbil alamin kon nag tey ñu fas yéenee xuus si géeju ngëneel googu di maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridine waaye balaa booba mbokk yi ni ngeen ko xamee saxaar daal niñ ko xamee bu jubeeb gaar faaw mu korne te yoonu Baye Fall dafa am na muy doxee am hymne national kon ñu bàyyi kàddu gi rek ñu yëkkatul ñu tuuti zikrullahi ñu doog a dugg ci waxtaan bi la ilaha illallah la ilaha illallah fa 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 la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah buri Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah buri Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Maam Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah Maam Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah sunu Maam Ibra Fall li du kenn Fall yawa sunu Maam Ibra Fall li du kenn Fall yawa dañu doon Fall wër ko baax ndeke baax yaa di borom dañu doon Fall wër ko baax ndeke baax yaa ko moome la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah macha allah am na solo lool baatu la ilaha illallah ak ni muy tooy la xol yi sëñ maam Cheikh ñu fàttali rek ni kon ñoo ngi fii ci kër Serigne maam Cheikh Ibra Fall moom Serigne Cheikh Fall moom Serigne Aliou Fall Mbawar ñu ànd ak moom di waajal nag kumteeg suba gi waaye di màggal itam ñaar fukki fan ci weeru koor gi bis bi nga xamee ni ci la maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridine jébbaloo woon ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ñuy sant bu baax ñu ne nekkal ci xarala gi di Serigne Abdou Lahat Lay ak Soxna Bintu Dia waaye Serigne Fallou Ndong ak équipe technique bi nga xamee ni si Thiary Mbawar TV ñoom la ñu àndal ñëw ci liggéey bi
ak itam nag techniciens yi nga xam ne ñoom la ñu fekk ci wàllu si kër sëriñ bi ñoom itam ñu yor lépp lu fa aju ci wàllu installation ba tey ngeen mën a am jotaay bu taaroo nii yanjee nii sëñ bi kon xam naa la ñuy def rek mooy bàyyi la nga nuyu ak mbokk yi bala ñu dugg ci waxtaan yi bisimilah sëriñ maam Cheikh Ibra Fall moom sëriñ Cheikh Fall moom sëriñ Ami Fall Mbow. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الهادي المكين وعلى آله وصحبه وخديمه خديمه المريد الأكبر مام شيخ إبراهيم فال باب المريدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم اليقين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi ñiy déglu mbaa di nu seetaan di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo toogee jotaayu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di ñaan sunu borom yàggal ko te wéral ndax damay wax ne sagub Baay Faal yi la ndamal Baay Faal yi la cërub Cheikh Ibrahima Fall li ma ko baaxoo di waxee ne Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa daf daan wax ne li ma gën a bëgg mënuma ko am ci aw tur lu dul ma wan leen gannaaw sol ma neen mbubb dellu si tudd na neen liggéey ko ba am mooy li ñuy wax ab murit bu ma sañoon am ko mooy ak amul taalibe waaye mu ne waaye gannaaw maa ngi nekk ak Cheikh Ibra Fall du ma ko mekk ndax ab cëram nekk ak maam Thierno Ibra Fati nekk ak maam Cheikh Anta nekk ak sëñ Dame Abdourahmane nekk ak sëñ Mandoumbe Xabaar waaye cër la bopp bis penc mënu ma koo ñàkk kon danaa dellu si sol ma neen mbubb ci waneen tur ba am mu ne xam na ne tur woowu mooy Mouhamadul Mountakha ndax ku ne ci noonu di ab murit boo làmbee sa bopp da nga xam ne sëñ Mountakha na ëpp taalibe fopp da nga xam ne ku gëm sëñ Tuubaa ngi ku ko wóolu te yaakaar ko kon dellu si na tudd Mouhamadul Mountakha liggéey cër boobu ba làpp ba ca topp mooy muy jëmm joo xam ne li tax may wax ne ñun waa kër Cheikh Ibrahima mënuñu koo fay mooy bëgg gi sëriñ bi amoon ci Cheikh Ibrahima Fall jëg gi mu amoon ci moom bëgg gi Cheikh Mouhamadul Bachir amoon ngir taxoo gum taxoo nag Xaadimu Rasuul ba xam ak bëggam ba lu nu mën a yër ci mbind ak yaxal ko ba ñu mën cee tegtaloo boo demee ci Minanul Baaxil Xadiim mën a xam kan mooy Cheikh Ibrahima Fall ci liggéey bu Cheikh Mouhamadul Bachir waaye bëggug sëriñ ak mbindum Cheikh Mouhamadul Bachir ak xiram sëñ Mountakha du ko jëf waxal noonu lool noonu mënuñu ko waxal suñu bopp def na noonu mënuñu ko def suñu bopp moom dong mënu ko mën a def kon nu ngi koy delloo jukkal ak siyaar di siyaar itam jëwrinam ju tedd muy sëriñ Hamdi Fall moom sëriñ Hassan Fall gën ko miin ci sëriñ Hamdi Khady Fall doon jàmbaar joo xam ne damay wax ne bu fekkee woon Badar di Aliyu mbaa muy Omar jëmmul la joo xam ne bu bëtub lislaam xonqee fii mu bokk ci yoonu murit bu génnee mu weextal jëmmul la joo xam ne fu ko digal seen tiit ndax xam na ne mbër mu koy féete kaw faw te du tëwoog moom dikk na muy Sëriñ Amdi Khady Fall ñaan suñu borom yàggal ko ci gunge ko ci liggéeyam loolu la ñuy nuyoo itam sunu bunt ci kër Cheikh Ibra Fall muy Serigne Cheikh Fall Mbawar moom Sëriñ Aliou Fall Mbawar ñu amee ci moom nag ñaari cër yoo xam ne bu ci ne cër la bu ñuy téye te duñ ko bàyyi kenn cër bu njëkk bi mooy njureel gi dox suñu digg ak moom tey coobare suñu borom ñu ci sant yàlla bu baax beneen cër bi itam mooy doxale gi ñu ko doxale suñu digg ak suñu borom suñu digg ak Serigne Touba muy suñu bunt ci suñu pas-pas loolu nag dugaluñ ci góor mbaa jigéen duñ lañ ci ko yàq kuy defar rek lañ ci dugal seytaane su góor amu ci wàll bu jigéen amu ci wàll kon loolu itam ñoo ngi koy jotal bu baax itam ci mboolem mbokki taalibe bi di nuyu itam mboolem mbokki taalibe bi ak fu ñu ne ak lu mu fasanti ko di la nuyu yow itam Serigne Mor Talla Fall ci waxtu wu nekk yaa ngi jóg di yaatal di ubbi di leeral jëmee ko ci kër Cheikh Ibrahima bañ lay xam defe naa ne du tey yu bari la ci sunu gannaaw mu mel ne média itam dafa bokk ci jumtuwaay yi nga xam ne
jumtuwaayu xareel lislaam ndax bari na organe yoo xam ne la ñuy liggéey saa yu ñu xëyee la ñuy xëyee di ko gontoo di ko fanaana mooy luy tiimal deru lislaam kon ku sàkk jumtuwaay bi mel noonu ba luñ ca taqal nga setal ko defar ko ba mu gën a rafet kenn amul sa fay ci sunu kóllëre ak yow itam doo nga lay nuyu di siyaar itam mboolem sunu rakk yi fi nekk ak jullit yi fi nekk ak mboolem sunu mbokki taalibe yi fi nekk yëpp ak mboolem ñi nga xam ne ñooy seen bunt ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina donte seen jëwriñ rek la ndax sëriñ bi benn la jëwriñ ji jenn la kilifa bi kenn la seen mbokkum taalibe mu jiitu ci seen kanam ñu ànd te sàkk ngërëmal yàlla. macha allah barakallahu fiik jërëjëf sëriñ maam Cheikh Ibra Fall moom sëriñ Cheikh Fall moom sëriñ Aliou Fall Mbawar sëñ bi ni ñu ko waxee bisub tey bii ci la leer gi jolle woon bisub tey jii ci la maam Cheikh Fall Babul Mouridine sukkan jaayante ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak taalibe juddu moo tàmbali ñoo xamal lan moo di ak taalibe aw doxeen wu bees feeñ lépp di ngëneel sëriñ maam Cheikh Fall moomu nga xam ne ni moo war a lépp lu jiitu muy ñëw ci sëñ Touba moo nekkan kan ca njëre waaye moo nekkan kan sa Njabi Fall. jërëjëf Cheikh Momar Talla laaj nga ñu loo xam ne am nañu mbégte ci àddu ci ndax Cheikh Ibra Fall dafa daan wax ne ab géwël ñaar dana ko dalal ci nit bu fekkee kami way am na lu mu ko may te it def na jaloore ju mën a wax du bañ bu yëkkati kàddu te looloo dal Cheikh Ibra Fall ndax wala baladu tayyib yaxruju nabaatuhu bi isni rabbi muy ñaari wetam yëpp di ñaari càllalaam muy ci soxna su tedd sa muy soxna maam Seynabou Ndiaye waaye itam muy jëmm ju tedd ja nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Fall Rokhaya di way juróom mu mel ne sëñ Bada Seen dana ñëw ci wet googu ci leeral càllala googu mu door a ñëw nag ci li nga xam ne mooy biographie ci jaar-jaaram ci am njàngam ci ak tarbiyaam ci dem nekkee jëmmi Ibra Fall képp di doomi soxna Seynabou Ndiaye maam Ahmadou Fall. sëñ Bada Seen yaakaar naa kon yaay ñëwal ñu mën ngaa jege si nii tuuti ci kanam sëñ Bada mën ngaa ñëw nii ci kanam ñëwal ñu si càllal ak maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko sëñ bi waxee balaa sëñ bi dëgg nag ci biographie bu maam Cheikh Fall Babul Mouridine bi nga xam ne ni tey moo war a lépp sëñ Bada macha allah ci garaab bi xam naa bi moom garaab bu baax bàyyi far na moom sëñ Bada macha allah kon xam naa dañu bàyyi kàddu gi ak sëñ Bada su ko defee mu ñëw ak ñun nag ci càllal ak maam Cheikh Fall